Salut, c'est Awa de Sud Sénégal et aujourd'hui je suis de retour et je suis avec une invitée. Donc c'est ma vidéo, mais ça va être en Wolof, donc juste pour vous dire. Mais aujourd'hui, t'es dans le guest bo xamantene invité bo xamantene jarul sax makoy présenter muy marraine nation marraine internationale marraine fay internationale bon mag lay bay nga wax ak wa Sénégal ak ñuko wër ak aduna bek lepp salut man la marraine fay internationale tay dama ñëwaat di bëggal sama fans yi jom sa fans yi xamra la tay defal leen ay bagage yu bax ban façon bagage tay nga fi def ay surprise yo xamni mom tay dañuy jommi tay day surprise ni tay ku mo musu xal ko musul jommi tay ngay jommi tay rek lañuy waru tay ok wax legi man ak marraine nak yu maquillage tay duma ko jangal maquillage parce que keureum jangalon na ko warna mokal tay duma sa xol ni ngay redde dañuy sax def concours après ñu xol kan mo dakkale paré nga ci bop wa bo paré ñu def concours noté man xolal sama gaay di ma votel ma len nara do awala nara do tay kon marraine sank dafa ne pour ma fay caméra bi pour ma war xol lu mu wara def da yeen ñi di votel xam nga lol lepp wax politique la ñay lan may gis xam nga ni ko xamul do nga ba sa crayon pastel pour mëna def say brows ok say lan waxat ko say lan say brows wa me holal bay wax demé pour dal may def ni ça va dit da tane na quoi dafa tane anen dafa tane mom dafa xaw peur quoi parce que dama gis sama boss bi dafa ko tital insta bi xamatu fu muy taxaw mu neena man ni lan may sa ba quoi ça va très bien nan ma marem sou sama cœur bi bingi nan teuf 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 tang tay yo ba nga par insta kan na lo 0000 ngay am même nopi man ok ñi ngi wax ci xamna Sénégal bu ñëk ba 24 yi da do neex bu ñëk ba yow ban 24 nga mësa fatalikou bo xamantene daf la marqué bu neex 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 24 mo mësa fatalikou bu tombé ak wéru koor neexonu neexulun ci parce que dañoo woron ñu ne kenn du bali donc bo mom xawon na metti ci man tok wéru koor wéru koor wa dama don bali ko dina ñëpp ci jaar dama dina bali ci bopam mo bari dama bali ba nos bëgg sañ ci madame batay da ngay sañ ci ma chaallah légui après nak lu ñuy def poudre bi poudre waaw non sama élève bi daaru na nak bi ngay def après bi waaw bi ana man est ce indi na ko sax indi mo nek ni di ah bi waaw wax nga deug di aw mi bu len ko patel de gis nga limi def yépp yaq digante bi ah sama élève bi foko daane bokkal da non dafa bëgga yaq de bu len ko di dama ko xawragal de ne pend neena ma dafa haram wayu carte bi bi lay wax ak Megan Thee Stallion pend neena ma marem ko setan ak bi baxul dafa haram c'est de five free c'est de five free one day week there's some hoes there's some hoes in this house there's some hoes awa arrête arrête de faire genre awa arrête wala te par solo xé tok da dama ne I don't cook I don't clean waxako dang koy répéter pap ne ma su la waxé tok da nga ne ko I don't cook I don't clean I won't clean waxal ko I don't cook pap I don't cook I don't clean yow ya ma digal wax sama jëkkeur lool yow de pap de bay no te and nak ala ay day fo rek pap sama xarit nga monsieur Diallo day fo rek marem gono cook barem gono clean you cook you clean marab gëli ko marab gëli ko marab gëli ko li ali bu gëne la aw yo aw day aw aw yo day te lan nga dëkk sono dëkk ko gagné gum ba légui nan ngay def su nek ma yow xaar ma may la tuti ki sa stick bi wa ma defal la tuti rek xamna ni yow mom day la def après dang koy redd ak moy ki yow la may sey yalla tourne Inch'Allah. Jay inshallah wala masha allah
Dans la vie, il faut avoir du tel accès. Wow, merci. Kep ku sétan vidéo bi da nga am tel accès bala ng koy sétan. Waxuma nga ñew nak tok defo tel accès nga ñew tan lol xama tuppi xol. Da nga am tel accès nga ñew sétan. Def sey bagage tel accès kay. Après, on va faire un peu de contouring. Marème, amul contouring, donc je vais vous montrer. Ko def ba def ñu ko fenn mbeuri ay mokk lañu tay ko du defé ñi ba dem may ñëw ba tek di waaw nek fu ni sax fu mu jëm xawma de man may wax li da xam foko def ban nga jël bu noir wala bu wex bi ba xol di yak maquillage bi ay mi kat xawmako bi da fay ki rek pour nga ki kay pour nga am couleur rek pour nga refléter pour nga reflété ko nga reflété na fi ñëw ma reflété ya nga reflété kay ñu wax ci ma ñu reflété ye ñi di gisata ndax mbarem bi gi reflété wala xol ndax ma ngi reflété wala bu féké né nak téluma reflété ngeen téluma arftu ma bayyi limay def defal ba mu reflété waaw manam li taxa bëgg reflété parce que foga de télu foko ma am tél ak seen dal bu féké né maquillage bi xawna débordé bala muy sonu di défar ngeen né ko mareen arrête. D'habitude, lila est utilisé pour farage, moi c'est mon qui. Donc d'habitude couleur bi lay def. Way yow dafa dé par ma lay couleur bi wala bi. Bay ma jël xonk bi. Ndax dafa wara saf. Ma saf sax. Non mi tak li sax bi. Ma mari. Bëre bi sax na dé. Par bi na. Yow ya man na saf. Mare. May. Yow ya ko. Yow ya man na saf. Ya ko wax da. Yow ya mané defal na sam yow ya mako def lo bu oppé mom la mom mi mom mané na def ñaari couleur ya mako def lo man do lay poste bi lay jël bi toy la man kat dama xamné man mom bu doon man sax dama ko du defante sax tan dama gën ko wax baxna légui mom nice légui nice la baxna légui doy baxna c'est bon ok nit ak ku nek lo meun ndeysane maram tiep ak ay sax yoy la man ci cuisine lolu la man awon nak lu dem ci maquillage mom la man na cuisine bi lolu mom duma ci débat maram lu dog man duma ci débat maram lu dog man duma ci débat mën nga tok omelette ay mën nga tok espagnole mën nga tok macaroni waaw da gu ci Je suis un peu plus de temps. Kon nak tieb bi lu muy moné nak soor nga sooral ko wittu bisam nga wittu bisam no kas du moko ya legui wax le ma la la meun macaroni bu saf sap du meun nako def ci ay crevettes ay mewam xawma crème fraise lañ ko wax amale ma nga pakete di amma crème fraise la amul mu doon nutul crème bu wex bo nga ci def yow mi nga meune tok rek lay.
Hey, madame, mashallah, you say it's nice. Man, dama am. Danga am ki? Dama am sil. Mashallah. Man, do def ay mascara na. Mais, yeah, it's nice. Anna si bu gudu de. No, vraiment. Tu es toute belle. Tek dañuy def lan? Lu dess. Lu def. Mu jale wu. Man couleur nga def? Bi rafet na. Bo japp na. Façon bi aussi. J'aime bien. Man def rouge, rouge man bien appelé. Rouge dafa rafet, da rouge mo bëggon def. Dima rouge ëppul. Yéré bu rouge. Bëtt bi rouge, rouge à rouge. Lo bëggone def kon? Benen ma def genre gloss ak nude rek. Wa defal gloss ak nude ko. Je vais utiliser sama nude. Couleur préférée moy bi. Moy sama couleur préférée te ben marque sénégalaise moko am. Moko am fi. Dakar, le tout. Ah, d'accord. Comme que dañuy wax ci 2020 bi. 2020 xam nga ci la gëna ci man sama propre wax. Franchement ci la gëna amé jot pour sama bop, xalaatat sama bop. Comme par exemple ñu togué ni bon ak fièvre bu bari bi kèn demul fièvre. Donc di nga am temps pour lijeunt say problème bop, di nga am temps pour def lu bari da. Ouais, di nga am temps pour xalaat ci yow. Xalaat li nga wara def. Ko da nga ko wara changer. Lo ci wara sopi lo xamanteni neexu la nga changer ko et tout baax na xam nga. Xam nga sante Yalla parce que bu la Yalla maye nga tok. dundu ba yalla may nga fekke at buy waje ñew bo nga sante ci yalla parce que amna ño xamanteni fi la nekkon nekkatuñ fi té du seen sago gënalu leen ni yalla mo leen yobbu té yow yalla mi ngi lay may sax yu yaangi wër ha sa yoxé yaangi daan sa doole yaangi am sa lo yaangi fajj say soxla quoi sante yalla man demu bébé loolu la gëna jàng wa yow demu bébé man mi jàngal na ma lu bëri nak franchement parce que man j'ai franchement xamna lu non suma nekkon né pom par exemple amna yo xam xawma xol ci aduna no yo xam xamna ko parce que dama tok lu beuri di xol ni xolat sa aduna xol sama aduna lool mo ci yakku pour ma bayiko lu ci bax ma avancer ci do lool la mo tax damay wax même corona bi metti na comme amna ñu ci ñaka man amna ci ay famille membre yo xam ñak na ci mais pour moi c'était le temps yo xamanteni di nga tok comme que ken demul fenn ken setul ken do dem fenn amul dugg geen nak amul xawaare amul dem ngenté amul dem mariage amul da nga tok sa keur jakarlok say pensée même ni la mel man franchement ci 6 mois ni ma changer ci 6 mois da fay beuri mënumako expliquer non c'est vrai do bu ñëk ba luma dal rek man wa do nga yo bu ñëk ba da nga gawon stressé to wa manam lu tout rek da ngay affalé do xam li ngay def mais légui dama gis né da nga dal lu am da ngay tok xam nga xam noko gérer nicement do ko sentir yoy non non man nga wax deug fa yalla man depuis ma néké xalé lepp lu ñew man dama koy ñew rek jël ko ala légui sama mère mo mère très non la lay quoi ba ci sama domi sa ñaan mako yalla ku ci fièvre ni damay jël ala légui franchement tu es très bien posé hôpital topoto la do ba nga wër ak jam parce que dama xamné aduna kat du ni mo koy def c'était moi et ma reine fay donc ma ngi lay baye nga wax ak ni lo leni baye mo ci 2020 bi di waja jeex ak 2021 buñ ko ci wax lu bari parce que buñ ko ciat buñuy wajal quoi wa buñuy wa buñuy waje yek si mo lima leen di wax dal moy ku nek lepp loy def da nga gëm sa bop parce que avant tout mom da ngay gëm sa bop su fekke gëmulo sa bop do mëna avancer ci dara 2020 bi metti won na mettul parce que amna lu bari lo xamanteni jot nañ ko ci jang da ngay tok tranquille wala xalaat lu bax lo def ci année bi nga gën ko yokku lo xamanteni baxul nga tek ko ci souf xol lo xamanteni mo lay avancer lo pour say dom sa famille say parents lolou la am malen lay 2021 nak yalla nci yalla sun borom yobbu jamm ak salam ñu fekke ko té tal ko suñu famille suñu ay njabol suñu ay wajur jëm non dal la jëm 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 bon c'était moi et Marem donc man ci 2009 franchement Marem yow bama ñëwé Sénégal ba kay ñima gëna marqué sama aduna ci nga bokk wa lool mom c'est vrai mais man mi aussi hein donc suma togué une heure de temps yo xamné gisuma la franchement dag may manqué ah franchement 2020 bi metti won na fièvre na fi mais man d'habitude suma fièvre ma rek lolou dama koy wax toujours te xamone ci lolou la la gëna remercier d'habitude suma fièvre sama yaay rek la bëgg mais ren fièvre na fièvre bu metti bo xamne ben 2 semaines bo xamne xalaatuma sax sama yaay ndax ma rek li nga taxawé won tamé non la xam nga c'est normal xam nga aduna non aduna xam nga nit par exemple nit ku nek noko gissé dang koy téy comme sa bop xam nga parce que ñun ñepp ben lañ amul ki surtout ko xamantene dafa nek xalé ñew yaru ñew xam nga rek bëgg la te yalla tax dang ko wara téy comme sa dom téy ko bon sa tamit sa rak aussi tamit parce que man amna ay rek yu jigen amna ay mom man may sama taw yaay may sama taw pap mais dama la téy comme sama rak lool mom deug la dama koy wax sama yaay tout temps ko bama fébré ko marem dé dafa ma téy chaque minute ñew ma sama ñew mu ñew xol ma parce que man may ko xamantene man bon man ñëmoma fébru kenn waaw lool mom deug man so fébré sama côté bah man ma fièvre man moma gënal ma gis ku fièvre man naturellement non la mel donc sama ñew Sénégal mom franchement ci ko gëna yombal ci nga bokk c'est la raison pour la awma bari wu may xarit
bariwuma kenn parce que sama kër am naa fi machallah sama jëkkër baax na machallah ki may fi nekkal tout temps aussi. Waaw waaw mais yow yaa baax rek yow tamit yow yaa baax parce que lépp yow la yow yaa ñëw wàcc sa bopp woyof. Sama kër amoo benn problème sa bon amoo yow amoo benn problème franchement. Ouais. Loolu moom ñëpp xam nga léegi baax na dama doon tëgg jarul nga ma fi tëgg anyway man la woon ak Mariam donc di ngi leen bàyyi et peut être Mariam su fi ñëwaatul ñu leen wax bonne fête d' année. Waaw bonne fête d' année inchallah. Bonne année bonne santé bonne ananas. Ananas nag at bi neex frigidaire lépp neex jàmm ak salaam. Ciao. Allez, ciao bye.